amul benn relation ak digle lu baax bi islam digle ak tere lu bon bi islam digle ñu tere ko. manifestation yii ak quelle que soit nature am, marche yii ak quelle que soit nature am, amul relation ak digle bi la islam digal yow jullit nga digle lu baax nga tere lu bon li ngay gis. wa dalika bi i'tibaratin idda. te loolu ñu wax ne lii di manifestation yi, lii di marche yi, moo xam dañ ko tuddee pacifique, moo xam dañ ko tuddee beneen tur, amul relation ak diine yàlla ji, ay tegtal yu baree lañ ci mën a indi. bi ci njëkk mbokk yi mooy ne anna al amra bil ma'rufi wan nahya anil munkar aslun diiniyun dalla alayhi al quran wa sunna. mooy lii di digle lu baax ak tere lu bon cosaan la goo xam ne, cëslaay la goo xam ne islaam moo ko tegtale, alquran moo ko tegtale, sunna moo ko tegtale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo jàngale nu ñu koy defee. te suñu waxee al ma'ruf kullu ma urifa fi l islaam xusnuhu. lépp loo xam ne ci islaam nee na lii lu baax la, loolu ma'ruf la. te bu ñu waxee lu baax sikk nekkul ci ne lu jiitu ci lu baax mooy ak tawxiid, wéetal yàlla, jox ko ay àqam. loolu moom mooy awwal al ma'ruf, loolu mooy lu jiitu ci ma'ruf. nit noonu suñu waxee al munkar maa urifa fi islaami nakaaratuhu, mooy lépp loo xam ne islaam nee na lii baaxut, loolu munkar la. te li gën a bon ci lu bon mooy al shirk, al bidaa, loolu mooy li gën a yées. waaw mbokk yi, هذه المظاهرات وهذه المسيرات التي هي في الحقيقة سنة يهودية سبائية من أقذر تشريعات اليهود. lii di manifestation yi ak marche yi nga xam ne en réalité lu ñu donnoo la ci yahudi, li ñu donnoo la ci Abdullah ibn Saba, bokk na ci seen yi ñuy yoonal yi gën a bon, yi gën a yées. mbokk yi wax nañu ndax seen manifestation yooyu ak seen marche yooyu min awlawiyatiha wa min muqaddimatiha ad-da'watu ila at-tawhid, an-nahy an ash-shirk wal bid'a wal khurafat. ndax seen manifestation yooyu ak seen marche yooyu dafa bokk ci seen programme lañ ca jiital mooy woo nit ñi ci tawhid, mooy tere nit ñi bokkaale yàlla. même bu ñu waxoon ne marche yooyu pour loolu, pour dénoncer bokkaale yàlla bi nekk ci réew mi ak teg nit ñi place yàlla bi nekk ci réew mi ak foowee diine yàlla bi nekk ci réew mi ak sañ-sañ bi nit ñi am ci maanaam ci diine yàlla ji, mu mel ni seen nag wala seen xar bu ñuy tong-tong ku nekk sañka la neex. même bu fekkoon seen marche yooyu pour loolu la du dagan, fa kayfa bu nekkee seen marche yooyu duuna daalik. même bu nekkee loolu sax dañ ko dugal ci diine, moom loolu ñuy dénoncer bokk na ci yi nga xam ne tawxiid moo ko féetee kaw bu nekkee lu ñuy digle la, woote ci sunna yàlla moo ko féetee kaw bu nekkee lu ñuy digle la, bu nekkee lu ñuy tere la bokkaale yàlla moo ko féetee kaw, bu nekkee lu ñuy tere la bidaa moo ko féetee kaw. yéen ñii woote manifestation, est-ce que yawman min dahrikum woote ngeen ci nit ñi ñu daje manifesté wu marche parce que bokkaale yàlla bi dafa fës, ni ñuy foogee diine yàlla bi dafa fës, ay nit a ngi nii di woote woo ak yeneen ci keneen ku dul yàlla, lan ngeen ci wax? ay nit a ngi nii di jël ay nit jox leen place yàlla, lan ngeen ci wax? ay nit a ngi nii di foogee diine yàlla ji, lan ngeen ci wax? te seen marche yi yépp du pour loolu. nee ngeen dañuy marche pour dénoncer ngóor jigéen. dëgg la lu bon la ci diine yàlla ji, waaye mbokk yi wallahi wa tallahi wa billahi ngóor jigéen yemul fii shirk billah, yemu ko fii. ndaxte kii def ngóor jigéen même bu deewee ci ngóor jigéen te bokkaalewul ak yàlla dara, yàlla mën na ko koo jéggal mu dugg aljanna min yaani ci ñi njëkk dugg aljanna. amma yow mi shirk
yow mi bokkaale yàlla yow mi taxaw ci ay xuraafaat nga ne dangaa bañ góor jigéen tey dañ ko war a bañ parce que lu bon la ci diine lu yees la ci diine waaye boo deewee ci loolu boo sàgganul góor jigéen bi bokkaale wala yàlla dara mu gën la jamin loolu tekkiwul ne dañuy def promotion góor jigéen naoudu billah mais dañ laa bëgg a wan ne yow mii taxaw pour tere lu bon yow mii taxaw pour digle lu baax na nga ko jaarale ko fi ko islam jaarale islam fi mu ko jaarale moom mooy tartibul awlawiyat al awla summa li gën a am priorité ngay jiital teg ca lan cay teg ca lan cay teg jaare ko nag fa ko islam digle li mooy li jaadu amma nag di tere lu bon jaare la ko ci ay marche ci ay manifeste loolu du islam loolu du lu islam tere yaani lu islam digle niki noonu lii wane ne seen manif yi seen marche yi laalewul ak diine mooy ne annaha tuxaalifu almanhaj alislami bi adillatiha alwaadiha islam ni mu doxalee seen manif yi ak seen marche yi dafa wuuteeg islam ci yooyu tegtal nga xam ne tegtal yu leer naññ la yu amul laam-laame mathalan النصوص والأحاديث الآمرة بالصبر على جور الولاة واستئثارهم بالأموال وإتيانهم المنكرات fan nga toll yow miy digle ci ñuy manifesté wu ñuy marche yow fan nga toll ci texte yi ñëw sakan lool di la digal yow julli boo doxee dox ba jamono yàlla nattoo la ay njiit yu dëng ay njiit yu jubul ñoom ñuy aakimoo alal ji nga leen di gis ñuy def naka sudul noonu ci seen jëmm ñoom ak ci ña leen jiite ci diine yàlla ji na nga muñ loolu la islaam wax sa takunu baadi athara wa umuran tunkirunaha qalu fama ta'muruna ya rasul allah qala fa addu alhaqqa alladi alaykum wa salu allaha alladi lakum isbiru xatta talquuni ala alxawd yonent ne leen di ngeen dox jamono ba dajeeg ay njiit yu mel nii duñ leen jiite ci maanute dañuy aakimoo alal ji dañuy jalgati diine yàlla ji lii bu amee ñu ne koy yonent bi kon lan nga ñuy digal yonent bi dafa ne leen ngeen manifesté wu dafa ne ngeen génn ci mbedd mi dafa ne déedéet dafa ne fa addul xaq alladi alaykum yéen li leen war seen digganteeg ñoom def leen ko islam lim la waral lim la sant nga jéggal ko topp ko ci li yàlla bëgg moom lan ko digal yàlla moom la koy laaj du la ko laaj yow yonent ne muñ leen ba dajeeg keroog man fële ca mbalkama yonent waxu leen ngeen manifesté wu waxu leen ngeen génn ci mbedd mi wane seen mer dafa ne nga muñ ba dajeeg man léegi manifestation yi naka lañ defee texte yooyu di la digal nga muñ nan lañ def ak moom chaque nekkul ci ne dañoo wuute ak moom dañoo safaanoo ak moom bokk na ci ba tey ci wane ne manifestation yu di diine islam daf koo tere mooy ne yooyu ne manifestation tantawi ala muqaddimat dafa am ay mbir yoo xam ne ñoom ñoo ko lal ñoom ñoo nekk ci suufam te loolu lay jural nit ñi إثارة الأحقاد والتهييج على طريقة القعدية mooy nit ñi ñu ëmb ci seen xol bañ bi ñuy bañ yii di bañ bi leen di bañ ak jéppi bi leen di jéppi te loolu moom la xawaarij ya ñuy tuddee alqaadiya ña nga xam ne ñoom bojji wuñu jaasi jëluñu arme contre njiit yi defuñu lii yépp de mais ñoom ñi seen minbar ñi ngi bind seeni téere ñi ngi seeni conférence ñi ngi seen dina ordinateur yu hayyijuuna shaab ñuy soññ nit ñi di leen xërtal ci njiit yi di leen wan ñaawteefu njiit yi naan njiit yi def nañ faalu wa faalu tooñ nañ leen la ñuy def di jaaduwul nangam ba loolu jural leen bañ bu ñuy bañ njiit yi te loolu moom mooy jur à la fin nit ñi boj di jaas moo tax axbasul xawaarij qaadul xawaarij ñoom ñoo gën a yées ci xeetu xawaarij
bojjiwuñ jaasi mais ñoom ñoo jur ju bojji jaasi ak jàmbaarloog nit ñi ak di tuur deretu jaamu yàlla ci kaw suuf lii tamit mooy jur fitna ndax nee nga da ngay manif bu pacifique mais bul fàtte ni amaana sax yow mi ko organisé muccoo ci loolu ndax bëri na ci ñay wax loolu laa taxkumuhum wala taxkumu awaatifahum aqlun wala shar'un ñoom seeni sentiment du sharia moo ko tënk du xel sax bu baax moo ko tënk maanaam mooy ay doomu aadama yoo xam ne subhanallah mbindañee lañu ëmboon dañ koy daal di juri force de l'ordre bu génn jàmbaarloog ñoom fitna am direct tuuru bu ko defee yow nga ne non manif pacifique la ñu waxoon lii yépp tax na islaam ne la loolu bokkul ci yoon bi nga xam ne nga war a jaar yow jullit pour manifester sa mer manifester sa naqar manifester lu bon loo gis foofu moom mooy yoon mbokk yi lii wane ne manifestation yi ak seen marche yi laalewul ak diine mooy mboolem texte ci alquran wala sunna buy tere teqalikoo ak wuute yii daf cee dugg bal daf cee dugg ci daraja bu féetee kaw bu féetee kanam islaam daf ñoo tere wuute goo xam ne sax dafay jur fitna rawatina yow sa wuute boobu dem na ba jural la mënatoo koo tënk ci ni ko islaam tënkee yow nee nga foofu nga feeñal ko ci mbedd foofu àdduna war nga këpp yëg ne yow sa naqar bi am na lan moo gën a rëy ci lii ci wuute te islaam dafa laa digaloon yow jullit yéen jullit ngeen moytu lépp luy jur wuute ngeen soobu ci lépp loo xam ne daf leen mën a jural teqali ko bokk na ba tey ci li ko tere li koy wane an nusuus allati tazummu tashabbuha bil yahud wal nasara wa saa'iri al kafarati wal munafiqin la tantabiqu ala al mudaharat wal masirat gis nga texte yi ñëw di tere nuru lu yahud yi ak nasaara yi di nuru lu yéeféer yi aaya yi ñëw ak xadiis yi ñëw di ko tere mboolem aaya yooyu ak xadiis yooyu dañuy appliqué wu ci lii di manifestation yeeg marche yi parce que nuru lu yahud yi la nuru yéeféer yi la ci yoon wi ñuy soobu ngir soppi loo xam ne gis nañ ne neexu leen wala baaxu niki noonu mboolem texte yi nga xam ne tazummu al ihdath fi ddin wal bid'a kullu hadihi an nusus tantabiqu ala al mudaharat mboolem aaya yeeg xadiis yi nga xam ne dafay tere sos ci diine yàlla ji mboolem aaya yeeg xadiis yooyee dafay appliqué wu ci lii ngeen tuddee manifestation lii ngeen tuddee ay marche ndaxte ihdathun fi diinillah lu ñu sos ci diine yàlla ji la diine yàlla ji xamu ko alquruun al mufaddala xamuñu ko woon te ñooñu nga xam ne dañoo tënku ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen lii bu ngeen ko gisee ci seeni njiit na ngeen muñ ñoom loolu la ñu defoon waaye wax ñu woon da ngeen di def ay manifestation ay marche bi yëpp defuñ ko woon kon lii di manif yi lii di marche yi sos la ci diine yàlla ji te lépp lu ñu sos ci diine yàlla ji yow mi ko sos lañ la koy delloo te di nga rendre compte loolu moo tax lenn ci borom xam-xam yi bokk na ci aaya yi ñuy tegteloo di ci dugal bépp bidaa inna alladina ittaxadu al-ijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wa dilla wa kadalik najzi al-muftarin gis nga ni ñu jëloon yëkk wa di ko jaam yàlla mu ne ñooñu day torox tànge moo leen di dal te naka noonu képp ku sos ci diine loolu moo lay dal lenn ci al ulama yunazziluuna hadihi al aya ala kulli saaxibi bidaatin képp ku sos ci diine yàlla ji nee nañ yow am nga wàll ci aaya bii ni yàlla wax wa kadalika najzi al muftarin képp ku sos ci diine yàlla ji lii mooy nekk sa peyoor lii mooy nekk sa atte mooy sa yanaaluhum gadabun min rabbihim wa dilla mooy meru yàlla ak toroxtànge loolu moom moo lay xaar wal iyaadu billah donc yéen ñi koy daganal ragal leen seen boroom ngeen xam ne lii di ay mudaaharaat al masiraat amul place ci diine yàlla bi amul taxawaay ci diine yàlla bi ak lu ngeen ko mën a tegtal yooyu génnul ci ñaar yi
فالمجيزون لهذه المظاهرات وهذه المسيرات يستدلون بأدلة إما هي صريحة غير صحيحة أم هي نصوص صحيحة غير صريحة. mooy ñoom la ñuy tegtaloo imma ay texte la yu wérul yoo xam ne wérul kon texte bu wérul kenn du ko tegtaloo ci diine yàlla ci donte texte yooyu day wane ne manifestation dagan na mais wérul kon duñ ko tegtaloo wala ay texte yu wér la mais kenn mënu cee tegtaloo ci ay manifestation ak i marche. kon yow ragalal sa boroom ngay jël diine yàlla bi di ko foowee ngir jëmmal ci say bëgg-bëgg loolu du dem. kon ñu ñaan borom bi tabaaraka taala mu delloo ñu suñu sago yàlla delloo ñu suñu sago yàlla delloo ñu suñu sago ñu xam ne diine du dem ci ay sentiment diine da ngay taxaw ci dëgg ilman wa amalan daawatan wa tatbiqan diine ci lii lay demee xam ko jëfe ko woo jaamu yàlla yi ci loolee li si des suñu borom moom moo koy mottali allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a wa arina albaatila baatilan wa la taj'alna